أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu baal. dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bi ñu fi tàmbali woon ak yéen alqasidatul kaamiliya fi madxi xayril bariya ñu gën ko miine ci abada buruqun bu sunu maam Cheikh Alxaaji Malik radiallahu anhu. tabarakallahu tey mu war a nekk sunu juróom ñetteelu jataay insha allahu taala. mu war a nekk sunu darsi bu mujj ndax yaakaar naa ne juróom-ñeenti bayit moo des ci téere bi bu ñu ko firi rek dafay daal di jeex insha allah. góor gi taxawoon ak ñun ci sunu darsi bi passé fi muy waxee naan laysun bihi saara luyuusu ka qirdatin wal lusnu qad saaru bihi ka fidaami. nee na yonent bi daal gaynde la goo xam ni yeneen gaynde yi te mooy nit ñu jàmbaare ñi ku ci dajeek moom di gayndalu da ngay mujj mel ni golo gu taxaw ci kanamu gaynde ndax da ngay fekk ku la gën a jàmbaare. ñi nga xam ni ñoom ñoo amee éloquent nit ñu éloquent yi ñu amee éloquence làmmiñ wu set di wan ne ñoom dañoo am fasaxatul lisaan ku ci dajeek yonent bi day mel ni ku mën a wax ak ku dotom na muy mel, ku mën a wax ka waxam na muy leeree noonu lay mel ndax dañuy gis ni am nañu ku leen gën a éloquent muy yonent yàlla Muhammad moom mi nga xam ni afsaxu man nataqa bi dab. góor gi war a départ rek ñun ci inna naamata fi ittibaai naamatin tabiat naamatuhu murida salaami man aafa imanan fa fi aymanihim ma yadfacuuna cinaada gayri idaami fi'atun ridan qad baayacuuhu li rabbihim wa ridaahumu mawlaahumu bi imaami wa radaahumu mawlaahumu bi imaami qawmun anuufun aanifuuna li gayri ma yurdi ilahan gaafiran bidawaami in kunta baakin fabki asxaaba annabi ma dumta baaqin sirta xayra nidaami wa bi saaxibi alxaataami xaatimi lanbiya famnun calayna rabbi xusna xitaami yaa muntaha alaamaali yaa rabba alwara inni ataytuka laabisan bi asaami summa alsalaatu maca alsalaami tabaaraya amada adduhuuri ala shafiici lanaami wal aali walsaxbi alkiraami jamiicihim maa laaxa barqun aw buduuru zalaami. nee na inna naamata naka mbégte naamatu mooy alfaraxu mooy mbégte day fi ittibaaci naamatin nekk na ci topp yoonam. naama ay tariqa, gis nga naama bu njëkk bi alfaraxu lay firi bi firi mbégte, naama bu ñaareel bi di firi at tariqatu bi firi aw yoon. kon nag inna naamata naka mbégte fi ittibaaci naamatin nekk na ci topp yoonam wa nga xam ni tabiat haa topp na ko, dafa dagg damir ji, topp na yoon woowee naamatuhu mbooloom, naamatuhu ay jamaatuhu. waaw gis nga indi na fi ñetti naamatu yoo xam ne benn bokku jëkk sa morom la muy tekki. ñu ngi lay jàngal luxa de. inna naamata naka xéewal mbégte fi ittibaaci naamatin nekk na ci topp yoonam wa nga xam ni tabiat topp na yoonam woowee naamatuhu mbooloo mi ànd ak Seydina Muhammad yoon wa ñu topp. soo bëggee mbégte toppal ci yoon woowa. murida salaamin yow mi na ma mucc. murida salaamin dafa dagg munaadaa ji ay yaa murida salaami la woon, yow mi nga xam ni yaa bëgg a mucc. waaw murida salaamin ay yaa murida najaat. man aafa imaanan fa fi aymaanihim maa yadfacuuna cinaada gayri idaami. waaw man aafa képp ku sib, man aafa ay kariha képp ku sib imaanan ak gëm yàlla, képp ku lànk bañ a gëm yàlla. ñoom day fa fi aymaanihim nekk na ca seen loxo nday joor ya ñoom saxaaba ya.
gis nga téere bi fi mu ko tàmbale woon mooy tagg bi mu defee xasalam ba noppi dafa tagg saxaabatul kiram ñu doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci digg bi mu tagg Seydina Muhammad léegi nag gannaaw day jeexal dafay taggaat saxaabatul kiram yi soog a daaneel moo tax mu ni man aafa képp ku sib imaanan ak gëm yàlla képp ku lànk bañ a gëm yàlla ñoom day fa fi aymaanihim nekk na ca seen loxo ndeyjoor ya ñoom saxaaba ya nekk na ca maa loo xam ni yadfa'una danañ ko jeñe inaada gayri idaamin ndëngate ku dëppoowul ak sunna képp koo xam ni dëppoowul ak sunna ndëngateem googee saxaaba ya ñoom yor nañ ci seen loxo ya luñ la mën a défendre te muy seen jaas yu ñaw ya ak seen xeej yu ñaw ya waaw fi'atun ridan qad baayacuuhu li rabbihim wa radaahumu mawlaahumu bi imaami nee na fi'atun ay kuréel lañu ñoom saxaaba yooyu ay ndaw lañu waaw fi'a jamu fitiya dégg nga ay ndaw lañu ridan ñu gërëm waaw qad baayacuuhu jaayante nañook Seydina Muhammad li rabbihim ngir seen borom rek yàlla rek a tax ñu jaayante ak moom moo tax waradahum gërëm na leen mawlaahumu seen borom bi imaamin ci biir alquran wala bokk waridahum seenu ngërëm mawlaahum seen borom gërëm gi leen yàlla gërëm bi imaamin mi ngi nekk ci biir alquran imaam boobu ay alquran lay tekki suñu borom gërëm na leen ci biir alquran ba muy waxee naan laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajara waaw qawmun anuufun aanifuuna li gayri ma yurdi ilahan gaafiran bi dawaami dena qawmun ay nit lañu ñoom saxaabatul kiram yooyu anuufun ñu tedd ñoo xam ne ay sang lañu anuufun ay saadaatun dégg nga waaw ay sang yu yëkkati ko bakkan lañu qawmun anuufun aanifuuna way sib lañu gis nga ni muy bàyyee xel jinaas baat yi muy jëfandikoo anuufun aanifuuna ñooy ay sang lañu yoo xam ne aanifuuna ñi di way sib aanifuuna ay kaarihuuna ñi di way sib li gayri ma ñeen lu dul loo xam ne yurdi dana kontaanloo dana gërëmloo ilaahan boroom gaafiran boroom bi nga xam ne mooy aji jéggale bidawaamin ci du sax dakk lépp loo xam ni du kontaanloo yàlla ñoom saxaabatul kiram yi bëgguñu woon loolo dañ ko siboon kon nag yow sama waaji in kunta baakin fabki asxaaba nabi maa dumta baaxin sirta xayra nizaami in kunta ndegam nekk nga yow baakin di jooy yow day sama waay boo demee bay jooy ku faatu fabki na nga jooy asxaaba nabi saxaaba yonente bi salaa sallam na nga leen jooy maa dumta fekk sax nga baaxin di des gis nga jinaas boobu diggante baakin ak baaqin jinaas am na foofu doonte du jinaas boo xam ne taam la waaye jinaas naaqis am na foofu ci diggante baakin ak baaqin gi in kunta ndegam nekk nga baakin di jooy fab ki na nga jooy asxaaba nabi saxaaba yonente bi maa dumte fekk sax nga baaqin di sax maa dumte fekk sax nga baaqin di des fekk yaa ngi des ci àddina foo tollu del jooy saxaabatul kiram boo ko defee sirta da nga dox xayra nizaamin ci nose yi gën ci nose yi di nga jaar ci yoon yi gën ci yoon yi wa bi saaxibil xaataami xaatimi lanbiya fam nun alayna rabbi xusna xitaami fam nun ngay wax yàlla na nga xéewale alayna ci ñun yàlla na nga ñu xéewale rabbi yoo sama borom xusna xitaamin mujj gu rafet gis nga xam nga moom tagg na yonent bi tagg saxaaba yi day ñaan soxlaam gi nag mooy lan yàlla na ko yàlla may mujj gu rafet yàlla na yàlla may ñu am mujj gu rafet fam nun alayna yàlla na nga ñu xéewale yow yàlla rabbi yow sama borom yàlla na nga ñu xéewale xusna xitaamin rafetu mujj xusna xitaam dafa jël sifa gi laafal ko si mawsuuf bi xusna xitaam ay xitaamun xasan mujj gu rafet yàlla nag ñu ko may bi saaxibil xaataami ci darajay borom tampon ba darajay xaatamun ci darajay ki nga xam ne moom mooy borom xaatamun nubuwwa ba xaatimil anbiya ki nga xam ne moom mottali anbiya yi muy sayyidina Muhammad ci darajaam ci darajay yonent bi ak ci barkeem yàlla na nga ñu may ñu amee mujj gu rafet yaa muntahal amali yaa rabbal wara inni ataytuka laabisan bi asaami yaa muntahal amali yow mi nga xam ne yow yaay daytaluwaayu mébét yëpp ku agsi ci yow rek mébétam moom daanaka jeex na foofu moom mooy mébét mu mag moom benn mébét du ko weesu yow yàlla yaa rabbal wara yow mi nga xam ne yow yaay borom mbindeef yi
inni naka man day man alaaji Malik ataytuka dikkal naa la dikk naa ci yow laabisan di lamboo bi asaamin ci ay bakkaar ñëw naa ci yow indaale ay bakkaar yu baree bare waaw moom day ndegam ñoom ñoo ami bakkaar kon day mastamaak ñun ñii loolu nag ci seenu tawaadu ak ci seen tawaadu la bokk ndax xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin waaw summa salaatu maa salaami tabaaraya amada duhuri ala shafii lanaami summa salaatu tëb xéewal yàlla maa salaami ànd ak muccam salaatu bu ànd ak salaamu tabaaraya yoo xam ne ña ngay rawante ñoom ñaar salaatu ak salaamu yi rawante di njëkkante amada duhuri diiri jamono ala shafii lanaam yàlla nekk ci aji ramu mindeefi yàlla nekk ci ka nga xam ni moom mooy ramu mboolem li mindeef muy seydina Muhammad shafiil anaami la woon waywee tax mu darju hamza gi ne ala shafii lanaami pour darju hamza gi ndax sàmmonteeg wëznu way bi wal aali wa sahbil kiraami jamiihim ma laaxa barqun aw buduuru zalaami wal aali ak i ñoñam ñoom it salaatu ak salaamu yàlla ne ci ñoom wa sahbi ak i sahabaam alkiraami ña di way teddi jamiihim mboole seen moo tax foo jullee ci yonent bi rek war ngaa gestu ay ñoñam gestu ay sahabaam moom la imam Shafii waxoon ne yaa ahla bayti rasulillahi xubbukumu fardun min allahi fi alqur'ani anzalahu yakfikumu min azimi alqadri annakumu man lam yusalli alaykum la salata lahu waaw waaw képp ku julli ci yonent bi te boole woo ci ay ñoñam ak i saxabaam salaatu boobu day na ko wóor ni day am na julli waaye nag nekkul salaatu boo xam ne salaatu kaamil la salaatu bu ma sëkk pour nga am ko fokk da nga ciy boole ay ñoñam boole ci ay saxabaam moo tax mu ni wal aali ak i ñoñam wa saxbi ak i saxabaam alkiraami ña di way tedd jamiihim mboole seen loolu nañ am maa laaxa feeg ma ngay feeñ barqun melax feeg melax a ngi feeñ ci kaw asamaan aw buduuru zalaami wala weeri lëndëm wala weeru lëndëm feeg weer mi ngi feeñ ci biir lëndëm ak feeg melax asamaan saa ngi melax loolu nag lim ci bëgg a wax mooy fii ba addinay tukki yal na salaatu salaam di nekk ci yonent bi ak ñoñam ak saxaabaam ndax lu fekk adduna tukkiwul asamaan si di melax lu fekk adduna tukkiwul weer di feeñ ci biir lëndëm kon fii ba addunay tukki yal na salaatu ak salaamu di feeñ di nekk ci yonent bi ak yi ñoñam ak ay saxaabatul kiramam bu ko defee dafa mel ni foofu la qasida bi yem di ñaan rek borom bi subhanahu wa taala te xam ni ñun dañ doon jéemantu rek mënuñu ci dara lu ci jub rek ñu xam ni ci borom bi la waaye lu ci dëng ñu ñaan yàlla mu jéggal ñu ko te xam ni lu baax rek lañ ci jublu fa tabarakallahu ñu ngi jéggalu mbokk yi borom xam-xam yeeg ñëpp ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi allahumma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ugliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين